waaye nan ngay fekkee nit toog si taabal bi rek nga toog si taabal bi te restaurant bi bëri na ay taabal. non sama jigéen damay waxoon noonu sax nag mën toog benn waykat te bu dee waykat nga am nga sens parce que man booy si ay Viviane ay Titi ay Coumba Gawlo ñëpp maa leen produire. déedéet man nekkuma loolu lépp. non dama la bëgg jàppale rek bu dee wàllum sport bi moo la neex tamit ay Aya Traoré sama xarit la Ami Mbacké Thiam sama jigéen la xam nga ay Sadio Mané El Hadj Diouf Diao Keita Baldé ñooñu yëpp samay xarit lañ. bu dee wàllum man ki naa tamit moo la neex Miss Sénégal bi sama jigéen la xam nga mooy loolu bu dee wàllu styliste tamit ay Erika ay nu ma tuddati Aby Ndour ñun ñëpp samay xarit lañ mën naa dem ñu jàppale la ah. déedéet man nekkuma loolu lépp damaa bëgg rek nga jóg dem toog si beneen taabal. bu dee wàllum animatrice tamit mën naa jàppale Bougane sama xarit la Youssou Ndour maa ngi moom ba nekkee xale ba léegi ñooy ànd xam nga Babacar Diagne sama njaay la borom 2STV xam non comme nu la ko waxee dama lay jàppale bu dee wàllum artistes yi comme série théâtre yi di am ni si télé bi ay wiir wiir un café avec yooyu ma ko réalisé xam nga soo ko bëggee mën naa la jàppale xam nga boo yi fi nekk gën ñu la tàng. déedéet baax na man soxlawuma loolu lépp jàppaleel sa bopp rek. non master dama lay jàppale rek comme ni ma la ko waxee yow dafa mel ni sax wàllum arabisant mu la gën a neex quoi affaire yaa Seyda affaire yooyu mais xam naa si ñu bëri boo ko bëggee aussi mën naa la boole ak ñoom quoi xam nga gën a yokk sa xam-xam gën a yokk sa diine da siy baax quoi. déedéet soxlawul maa ngi sant soxlawuma ku ma jàppale.